xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Bayna Gueye di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit daal di féetewoo ci parti bi di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne donte kii di Barthélémy Dias daal dinañ koy jëlee ci biir mairie ba ca Dakar waaye li ni mel teewul mu continuer di am akub influence bu mag ci biir mairie ba. si li ni mel kii di Bayna Gueye ne ki nga xam ne moom moo di Ngoné Meng mu daal di uutu Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar ne ñetti weer rek la waroon a am ci bopp mairie ba ca Dakar en tant que maire intérimaire waaye ne ba tey kii di Ngoné Meng mooy continuer di nekk maire ci biir mairie ba ca Dakar te ne 3 mois yu ñu ko àppaloon weesu nañ. te ne lu leer ba am moom mooy que ne tant que kookee di Ngoné Meng moo ngi continuer di nekk maire ci biir mairie ba ca Dakar lu leer ba am moom mooy que ne influence su Barthélémy Dias dafay continuer di fa daal di nekk. te ne kàddu mu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias daa am benn politique bi nga xam ne moom la téye woon mairie ba ca Dakar te moom mooy que ne da doon wax ay prosam ngir ñu daal di créer ay association bu ko defee buy génnee ay subvention mu daal di jël xaalis bu duun daal di leen koy dénk bu ko defee ñooñee tamit di wëyal di ko amal aku politique am ci biir Dakar ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne ci koñ bi nga xam ne moom la daal di bokk dëkk moom ak kookee di Barthélémy Dias te muy Sacré-Cœur am na élément bi nga xam ne képp ku dëkk Sacré-Cœur xam nga ne que ne élément Barthélémy Dias la ne kookee daal dinay créer akub association te chaque at moo ngi laal xaalis bu takkoo takku ne tout récemment kookee daal dinay laal lu tollook 20 millions de francs CFA boo xam ne da ko jëloon di ko distribuer jeunes yu yeewoo Sacré-Cœur Mermoz ngir ñooñee gën a daal di jege Barthélémy Dias nee nag ngir pratique boobee daal di dakk ngir influence bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias di am ci mairie bi ba tey daal di jeex ne gouvernement bi dañoo war a daal di jël seen responsabilité soit ñu daal di envoyé akub délégation spéciale ci biir bopp mairie ba ca Dakar daal di fay jëlee kookee di Ngoné Meng bu ko defee ñu daal di dindi bépp influence bi nga xam ne Barthélémy Dias daal dina ko fay amee wala ne soit préfet bu nàkk ca Dakar daal di jël ay responsabilité ma daal di organiser ay élections bu ko defee conseil municipal yi daal di tànn kenn seen biir kookee daal di uutu Ngoné Meng ci biir mairie ba ca Dakar daal di jëlee tamit influence bi nga xam ne moom la Barthélémy Dias daal di am ci biir mairie bi bu ko defee kon ci élection locale yi ñu na ma amal ci réewu Sénégal en 2027 ku jël mairie bi day ñëw rek tàmbale liggéey waaye du fa nekk di déminer mii nii nga xam ne Barthélémy Dias daal dina koy samp ci biir mairie ba ca Dakar. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.